alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. jërëjëfe Sëriñ Tuuba, jërëjëfati Seyxina Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin, jarama maam Cerno Ibra Fati. di ñaan sa borom doolu fi yàggal Sëriñ Tuuba Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mahamadul Bachir ibnu Cheikh al Xadim, walla yàggal ko fi kàttanal ko dëgëral ko ba mbooleem fi mu bëgg a àggale liggéey maamam bii mu jëf ci lu kawe njort te lépp ñu ànd kook moom. di ko ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall maam Cheikh Serif Assane Fall maam Cheikh Ibra Fall, sa borom doole ko yàggal moom it kàttanal ko dëgëral ko wéral ko ba fi mu bëgg a àggale liggéey bii ci ku tedd ki ci barkeb Cheikh Ibra, sa borom defal ko jël kawe njort. sa borom defal ko it suñ sang suñ lépp Sëriñ Xalid Mbàkke ibna maam Cerno Ibra Fati, yàlla kàttanal ko yàlla wéral ko, sa borom téyel ko yen wii ba li mu bëgg a jëfal waaye juróom di yaakaaral tey ak ëllëg di sunu yaakaar di sunu lépp maam Cerno Ibra Fati, mu jëf ci lu yéem ñëpp barkeb Sëriñ Tuubaa xasida yi ci barkeb Cheikh Miqdaad. di ñaan nag mbooleem sa borom doole fi àggal mbooleem kilifa diine yi ci réew mi, yàlla gën leen jokkale ci buumu lislaam ji ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Sëriñ Tuubaa nii ko samp sëriñ waxee léegi sëriñ Ibrahima, moom kàddu yi sell na lool tuwarkal la. sëñ Modou Lamine sëñ Jibi moom daanaka daf noo soññiwaat, ndax fii nu toll li xew mooy li sëñ Modou Lamine Faye wax léegi, ndax ngor sunu digg ak ku tedd ki foofu lañ toll. ngor nag boo fa tolloo sa digg ak sëriñ bi moom ni nga ko tuddee rek la demee, nan miiraasu man jox lépp sëriñ bi wallahi attan na ko, am na ko, mën na ko. maanaam bu ñuy wax ni sax bu koo liggéeyal mu fay la, payoru googu la ñuy fab su fekkee ne nangul nañu na ko fab lépp joxaat nañ ko haddiyee ci barkeb Cheikh Miqdaad. waaw maanaam àgg nañ ci ku tedd ki toppewuñu ko àjjana ak yooyu weesu nañ ko. maanaam Sëñ Tuubaa lañ bëgg, murid yi Seexul Xadim Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul lañ bëgg barki Sëñ Tuubaa. wallahi al adim dama yéemu lool ci teew sëñ bi, xool leen jëmm yi leen wër fii, ndax kenn ku ñu mas a wàccee ci kaw suuf ku sa borom mas a wàccee am na jëmm yu mel nii. sëñ bi xool leen nii ku ci nekk mat na yilimaani jamono, te ñoom ñëpp boo leen boole woon Cheikh Saalihu Mbakke, Cheikh Mouhamadul Mourtada, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Mouhamadul Bachir mi way juri kii fi nekk. moom li tax ma taxaw ci tuuti sax mooy maanaam moom nee na lu xalifa yi am ma ko ëppale. xanaa fa la mbir yam moom la ko tedd ki daal tëjul di ko xamal lu xam ni kenn xamul lu ma doon tedd ci boppam ci sun borom. misaalam yomb na, xoolal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii fi nekk, mu jommal àddina bi ci melokaan ci doxin ba ñépp yéemu barke Cheikhul Xadim. ñépp yi àddina yépp yéemu nañ ci jëmm ji ba tey ku ne mi ngi koy sax dañee kumpa, jullit ak ku dul jullit ñépp la Sëriñ Tuubaa dimbali. yéen a ko wax yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamia al wara ya hadiyan radda xulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min una ila xada lakinnama talasusul jawarihi afdamu li axbahi l xabaayi. avocat jaam ñi mbindeef yi
malakanil maliku kullu jaamihi wa kullu masjidin min al majami waaw sëñ Tuubaa moom barki sëñ Tuubaa sama borom ma ko def nangu du wàññi kenn dara wax naa leen ko fii borom Tuubaa nangul na ñépp Jeylaani wa Tijaani radiyallahu taala anhu wa xeer sant nañ ko gërëm nañ ko tamamtali bi ma bihi Tijaani faaxa wa kuntu liya bil maljani li xuttama faaxa bihi Jeylaani alayhi ridwanu lazi ahlani nangu leen seen lépp ba ñoo ñuy sant ko gërëm ko ci dox gi mu dox ci si wird yooyu ñu doxal ba ñoo ñu fab seen lépp barke Cheikhul Khadim dénkaat ko walaw tarawkum mala ka Cheikh Ahmad Tidiane wa ka Cheikh Abdul Khadir Jilani laa yuminuuna bihim wa kulluhum rusuli ku dul moom sañoo bind lu ni mel te da ko bind yabul sa borom nee na bàyyi fen moo gën jàng alxuraan te jëfi ko xul jaa al xaq wa daaqa al baatil fa inna al baatila kaana dahuuxan fen moom lu mu rëy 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 day mujj a raaf dara dootu fa des dëgg moom lu mu tuuti tuuti day mujj rëy ba daj fépp te kenn du ci mën dara ku koy Seexul Xadiim tey 5 continents yi nii ko sëñ ji bi waxee moo nekk roppalaan yaa ngi bàyyeekoo fu ne avion yi tubaab yi jommi nañu ma ni kan moo yeb Donald Trump ci kaw suuf États-Unis ñu ne time is money amuñu temps bu ñuy perte ñoom dañuy war a liggéey lundi jour ouvrable ñu jox ko Bamba Day jox ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul kan moo ko am du mbiru àddina mbiru laa ilaha illa allah sayiduna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la am ñuy dox ba léegi te am na ñoo xëy maanaam gis jant bi nga ne leen lii jant bi la ñu lànk mënoo ci dara moo tax Cheikh Samba Diarra Mbaye wax la mu wax yéen gaa yi diine jege leen ma jege leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen ma fecc tey ay pas-pasam koo xam ni xam na lii ma xam tey jii ma wax mu xam lu xamu day tax a xam lu ko xam day dolli xam waaw kii ma gisee la ma tax xam di leen yéen mu ne lu di Alaaji laa di woo boole ci Cheikh ku ma ci woo na ni la bayka ma na am di leen yëgal kii ma fi gis ne kii ma gis ku ko fi gis te àndul ak moom ka nga gis gënu fi mbaa saful xorom na ngeen ma laaj kii ma fi gis sangub jamono laa fi gis daal leen di ànd ak kii ma gis bu kenn ni dégglu turam te sama woote bi ku xëy mu tabbi am noppam te muy tàng xam lu def boppam ku doy xolam ba mbaa lakkul ba xam giddi ci jamono rakkatu jawaadal ilmi wa diini munhijan bi zawi safi idda innaasi yow ma yuasadu waaw allahu akbar ne bis penc maanaam fekkee kërug maanaam ragal yàlla jaamu yàlla wéetal yàlla dëggal sa borom ci biir ak ci biti boo liggéey bis penc mooy mu doon ci zahir ak ci batin ku jaamu borom bi jox ko léppam ak sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne boo liggéey kenn ku mel noonu du am kenn barki Sëñ Tuubaa du moroom lu yàlla sàkk boo liggéey bis penc ci taxoon ñu wax fii leer na kat ba léegi lii fi xew 50 naa yi avion yaa ngi bàyyi ko fu ne ngir génn jëmm Seexul Xadiim ci benn jamono gaa yi liñ jàppoon yëpp bàyyi nañ ko ndax génn jëmm ñëpp xel yeeg xol yi dem ci génn jëmm koo xam ne nii nga leen ko waxee moo fi nekk sëñ Ibrahima koo xam ne sama mbég sa mbég la dikk leen santale ma suñ borom waaye xanaa baax fa la yam sant yàlla la wax xanaa yow miy julli gis nga koy julli laa salaata li man laa yàq fatiha sañ ngaa ki fi nde jàng ko loo ko tàmbalee alhamdu lillahi alhamdu nga ni alhamdu maanaam gis nga ko muy juróomi araf yoo xamante ne bii maanaam sa borom defal la roof la mbootum julli juróomi waxtu yi alhamdu ci cant la nu woo waaye ne kan mooy sant kii sant ne mooy ki muñ ku muñul santoo waaye ma ni yaa ko wax de lu mu jëf
muñ xanaa fa la yam gaa yi taxaw moom ndarak fu ne ko waaw ñi fi newoon ci réew mi ñëw di ne kon suñu sañoon nga négocier ak tubaab bii jëlee na fi Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu taala anhu jëlee na fi gaa ñu baax ñi fi newoon ñépp bu ñu sañoon am na doole yàlla ko def te kenn mënu ci dara suñu sañoon daal nga jéem a wax ak tubaab bi loo xamante ni bi leen neex ñun ñëpp ñu bokk mucc boo ko deful di nga raylu sa bopp rey ñu sëriñ bi ne leen li ngeen wax bokkut ak li yàlla wax waaw may na ma dalab lislaam sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jàmm waaw moo tax buur yàlla daal di signé jox yonen ba mu signé gaaya dal di jiital ban ba bu ñëpp waxoon li mu wax ñu boole kook moom yóbbu c'est de l'histoire c'est une réalité même les américains yi nga xam ne ñoo gën a kiimaane ñëpp nangu nañu ni lii kenn fa la ku tedd kii soppee église yi di ko def juma nañ ma wax kenn ci diine l'islam ku def lu ni mel nañ ma ko wan loolu nañ ñu ko wan waxuñu ay gént du ay discours wax ju bare yomb na Cheikh Ibra ne ana fu ñuy fayee wax di bay jëf rek ay dëgg te da ko jëf wax ñu dégg bind bay fi dégg nga wax bi jëf ñu gis dañ ci teg bët kon ñu gën a góorgóorlu ci suñu bopp jaayante gi ngeen tudd moo fi nekk bu fekkee li ñuy wax dëgg la ne ko aslamtu nafsi yi Mbàkke dénk nañu suñu lépp tey ak ëllëg àddina ak alaaxira soxlawuñu lenn nañ ko wane barki sëñ Tuubaa waaw nii ko si mun Lamin waxee noonu rekk la boo lëgee nu daje jëriñ sëñ Moussa Diop Baye Fall yi li mu wax it leer na noonu la nu ànd def liggéey bi na mu gën a selle di bégat bu baax ci nii mu ko waxee teewaayu suñu jëmm yii Baye Birane Niass di suñu mag di suñu kilifa sëñ Jibi Guèye ku leen xool doone ñii Italie lañu dëkk wala France lañu dëkk seen melokaan day mooy ni ko ku tedd ki bëggee noonu yi ngeen doxee ci yar ci teggin ci jaayante ci bëgg Sëñ Tuubaa xër jeex takk ci ku tedd ki barkeb Cheikh Miqdaad di ñaan sa borom dolli fi yàggal suñu yaakaar yi tey ëllëg sëriñ Maam Cerno Mbakke ibnu Cheikh Miqdaad barke borom Tuubaa ñun day sant nañ suñu borom ni nga ko koy seereel waaw ñeewuñu kenn barke Sëriñ Tuubaa barke Cheikhul Khadim fonk nañ ñëpp jox nañ ñëpp seen wàccuwaay waaye wallahi al adim sëriñ Maam Cerno ibnu Cheikh Miqdaad doy noo sëkk tey ëllëg yàlla ko sa borom yëkkati yàlla sàmm ko yàlla wéral ko kàttanal ko dëgëral ko jóor ko mbooleem xéewal yi biir ak biti barke Sëñ Tuubaa bu ndoxee ba ci kanam tuuti ñu xam ne ki nu am kenn am ko waaw kilifa yi day jox nañ ko cër lool de seen sëriñ Amsatu Mbakke mu Cheikh Soy bu Mbakke boolewul Sëñ Cerno Miqdaad ak dara te mi ngi ne tekk ci ruq bëggul télévision bëggul lenn moom xam na yubashiruka al baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati zannayi borom tool bi ajuwul fa nga nekk di yëngu nga dikk ba fi moom naan ko fee maa fa nekk di def nangam ne fu way ne fu ne fekkook caaxaan añ dana la fa fekk kon sant moo ñu war waaw fi mu ne nii jamono bi mooy li ngeen wax yëg-yëg yi nga tudd sëñ ji bi moo fi nekk ku yëg dara sëñ Falilu it noo ngi bég bu baax waaw nii rek la waaw nii rek la bu ngeen di kon mel neneen kon danañ jaaxal lool waaye sant la ñuy def di ci santaat bu baax sunu wayjur wii soxna Mati di ñaan sa borom dolli ko fi yàggal yàlla wéral ko kattanal ko dëgëral ko ba Sëñ Tuubaa doolu ñu dimbali ci sunu yéene fi moom nu mottali ko di ko ñaanal njaboot gi sëriñ Ibu Mbaw ak sëriñ Maam Cerno Mbaw sëñ Moodu bàyyiwunu kenn njaboot gépp tey taxawaayu sëñ Ablaye Jóob dégg nga ma sëñ Mohamed seen taxawaay yii doy nit sëkk ñoom day doxee nañ noo xamante ni bii ñun bu ñu sañoon bi ñu tollee ni ñoom noonu la ñuy mel kon nag kon yi nii ñuy def ñoom sëñ Seexuna Jàllo yii waaw ñun lii mooy ñuy dundal te lii mooy mbir mi bismillah
alhamdulilah maanaam pasteur bi ak yaatu gi ak dara gi pas-pas bi daal man dama lay sëñ alhamdulilah ndax dama boo xoolee tàmbale ba ah tey rek boo ñëwee sama lay sëñ alhamdulilah sama xol sa biir alhamdulilah wallahi waaye bu leen gisee damay dégg alhamdulilah ndax Sëriñ Tuubaa dong leen ñëw ak alhamdulilah li ñu àndal de wax dëgg yàlla ah jar naa mooy alhamdulilah ndax maanaam koo xam ne dana xool yërëm la sama lu kenn ñi nekk bi di bëri sëriñ bi di mën a wax seen sëriñ bi de bu la wooye yow lay xool moo def waaye du la wax sama bopp allahu akbar kon nag maa ngi leen sant bu baax waaye yàlla gën leen dëgëral amin amin parce que amin ak amin taalibe amin ya rabbal rajo yàlla di baax sallallahu alayhi wa sallam amin ci yow la giraay amin ya rabbal amin xol bi laa daa seet alhamdulilah amin amin tàmbale ba boo koy boo koy wax maanaam xol bi day seet lu wér nga wax waaw ndax sëriñ bi dañoo ñëwoon bopp sëriñ nag daal dafa am loolu lii wallahi ñu nga ko ba fii si gàncax gi seen jàng sëriñ bi nga ànd ak si réew mu ñuy wax Sidibé sëriñ bi dafa génn bay dugg si oto bi mu ne na oto bi dem wala yow mi ñoo toog tànk nañ ko fi ba benn test bi si kër donc ñun ñëpp dañ sëriñ ko tàggoo ko day gis nañ ko day leen ñee rek waaye loolu day ñaan barki sëriñ ñun ñu leen dénkaat suñu bopp ah ñu ngi lay ñu gën koy dénkaat bu baax jàpp nañ ko bu wér est-ce que maanaam bu leen di gis ñu dañuy gën alhamdulilah alhamdulilah dal na leen sëriñ bi taxaw amin ya rabbal màggal gi ñu jëm lépp luñ ci sumb ngir mu jag ngir Amiin. sëriñ Tuubaa yàlla na ko yàlla moo tax amin ya rabbal barakatu Amiin. ñu dem Amiin. ci bismillahi rahmaani rahim amin ñu bisi waat ci alhamdulilah amin amin ya rabbal ñoo ngi si penk bi de waaye sunu xel gi dafay dal saa su nekk alhamdulilah ndax ñoo ngi fekk suñu njaboot waaye lu xew si suñu njaboot yéen ñuy teewa dëgg yàlla di ñaanal ñun ñëpp wax dëgg yàlla kon macha allah yàlla na leen doon amin amin ya rabbal alamin moom jeex na sëriñ Mate Ba Amiin. kon yàlla yàlla amin amin ya rabbal alamin amin kon nañ wér na naa bi du tànk man seen ndongo la ndeysaan dégg sa bopp bu baax jërë ngeen jëf jërëjëf jàpp nañ ko bu wér a wér a wér kon loolu ñu wax jàpp leen ni mooy ñaan gi nan jekku màggal gi nan jekku hadiya nan jekku ndigal barkeb maam Cerno Ibra Fati barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine barkeb xaside yii ngeen fi yëkkati yéen waa kuréel gi amuñu seen pay yal na leen Sëñ Tuubaa fayal boppam bi ñu leen di xool li ngeen du yëngalee ñun rek ñoo ko xam ak suñu borom waaw ñu ngi ko koy seedeel kon nag ñëpp ñi fi ne na seen xol sedd guy seen ajo faju di barkeb Sëriñ Tuubaa xasida yi ak jëm yii ñu taxaw waaw seen liggéey bu sell bii yàlla na sama borom fay leen gën ci pay dafa leen tawfiix yu kawe seen jot ay biraan lii nga wax sore na ci ñun lool te daa doy sëkk waaye lii nga fi gis yëpp liggéey bii ñoom ñii ñoo ko liggéey ñun duñ ci dara barki Sëriñ Tuubaa daa am jëm yoo xam ne ñu mucc ayib lañu mooy ñii nga fi gis ci Amadou Lamine Faye mii sëñ Ibrahima Diallo mii géej gaay yi nga gis ñii ci kuréel gi waaw sëñ Moussa Mbaye sëñ Ibrahima Bey gaay yi waaw ñoo moom mat gone yi moom mat ñëpp am ci Pastef yu yéeme waaw soxna Marème waaw ñëpp lii moo fi nekk li ñu àndee day dëgg tey ak ëllëg nooy sukk fi kanamam fii boo liggéey nooy sukk fi kanamam ci nii rek la demee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nan ñuqi nan ñuqi xéwal yi jox ko Sëriñ Tuubaa barke Sëriñ Tuubaa moom dara moonu moom waaw nan ko yëg waaw dem ak jàmm dellu seeg jàmm amin sam sëriñ ñëpp am tawfiq ak ku ñu am ak ku ñu xam barke sëriñ bi xasida yi na murit yëpp bég mbégte mi ci lañ ne de te kenn mun ci dara lam yan hu nii zajrun wala waidu wa umri ilal dinaani hiidu jërëjëfe borom Tuubaa amin